fer dara bi waxee loolu mu jàng ne innama yaftari kadiba alladina laa yuminuuna bi ayati llahi ulaika humul kadibun aaya boobu la wax mu ne fen ñi koy def mooy ñi nga xam ne gëmuñ alquran te ñi gëmul alquran mooy ñi gëmul yonente bi kon mooy def fen jullit du ko def moo tax mu ne fenkat yi nag ulaika fenkat yooyu humul kadibun ñooyu nag ñooy ñi mën a fen dëgg yéen a ngi dégg li may wax bu baax fen jullit du ko def yàlla moo ko wax li alquran la innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna bi ayati llahi ulaika humul kadibun yàlla nee na jullit du fen ku gëm alquran doo fen ku gëm alquran mooy ki gëm yonente bi ku gëm yonente bi doo fen kon jullit du fen yéen nañu yàlla musal ñu ci fen fen wi gën a bon nag mooy fenal yàlla ji nga cin ji ñuy toggee mat buñ ci paree nii taabu mel day ñuul kuk fenkat bu demee bis pénc yawmal qiyaam kanam gi noonu laay mel mooy gën a ñuul sax taatu ko leeral noonu lañ leen di xàmmee ku la gën a ñuul taatu kar kanam yawmal qiyaam neen fenkat baa nga ne ay melokaan yooyu la leen di yàlla ràng ñëpp di leen xàmme fu ñëw ñu ne kay fenkat la woon waaw wa yawmal qiyaama tara alladina kadabu ala llahi wujuuhum muswaddatun loolu la yàlla wax nee na ñiy fen bu ëllëgee yawmal qiyaam nga xam ne ñoom ñoo daan fenal yàlla bu yawmal qiyaamee seen kanam yëpp dama koy def mu ñuul kut fi ne nag dafa xew ci jamono waaw toog ci télé wala sa toog ci live rek da wax loo xam ne yow mi ko wax sax xam nga ne da ngay fen di xoote loo xam ne yow mi ko woote xam ne nga waxoo dëgg dafa xew ci jamono dafa mel ni mbubb mu ñu sol la rek ku bëgg a daraja fi ngay jaaree kuy def iddia ci ngay jaaree iddia mooy xoote lu nuwut ci yow yonente bi nee na képp koo xam ne yaa ngi may fenal na nga préparer sa sées ca digg safara sëñ bi war nañ seetaat suñ bopp de suñ coono bi yëpp ñoo ko teg suñ bopp ñaata nit ay toog ci télé bi naan maa gént gis yonente bi ñaata nit ay toog ci télé bi da wax ci yonente bi loo xam ne dara xamu ci te kooku du ku ñuy fenal ndax ku ko fenal rek fenal nga yàlla subhanahu wa taala fen mooy li nga xam ne dafay tas néeg di tas kër di tas dëkk di tas gox di tas réew loolu fen rek moo koy def dëgg du yàq dara fen mooy yàq lépp fen daa yàq mbokk fen daa yàq xarit fen daa yàq dëkkandoor ndax loolu mën naay baax mënta baax beneen bi mooy màndargaam naafiq yonent bi nee na mooy fen boo bëgg gis naafiq rek xoolal fenkat te naafiq moo gën a yées fi darki asfali minan naar yàlla bu koy mbugal fa gën a xóot ci safara sa fa la koy teg nit ñi taxaw ci boppam bi moom naafiq moo gën a bon xiiféer parce que moom mu sabsi biina la bokkut fii bokkut fële ci diggante bi la ne moo tax mu bon yonente bi nag nee na màndargaam naafiq bi si njëkk mooy fen koo xam ne heure boo waxee ak moom rek mu fen ba pare nag da ko ndamoo nag naan nax naa ko